MC mais yow dañ may rey yow ma waay dama lay nuyu rek dama laa gëj a gis depuis dem ba léegi gisuma la na nga def yaa ngi ci jàmm sant yàlla bu maa ngi ci jàmm bu baax ba yaa ngi ci jàmm rek way nuyoo gi doy na sax ana sa gan yi nga doon wax gan yi waaw ñu si yoon di ñëw ba yaa ngi préparé rek waaw maa leen di toggal ndogu tey maa leen di toggal ndogu ba dañ fi def lu baax rek na yëpp jaar yoon rek parce que ay gan laa am quoi lépp jaar yoon rek yow koy nekkal rek man ba ma nekkee dëkk dama daan toggal sama ndey dama daan mangaani di togg ci àll gi yow koy nekkal rek lépp dana jaar yoon maa ngi dem waaw ok waa Yande yaa ngi pare sa korité bu baax sax ma xadi waaw ok baax na Ngor démb woote na sax ba may na ma 300,000 pour korité bi waaw alors kay neex na kon Yande kon xam nga nooy def sama benn copine day jaay sëba bu sa ñas takk 75,000 man gën naa ci ñetti takk kon xanaa daf may jox rek ma gindaaleel ko mu langal loolu am na dafa yaa bëgg àdduna amiin waaye sama yaay mu may jëndal cheveux sa yaay yow sa yaay daa xam lu cheveux di jar gis nga dem États-Unis ak dem croisement Cambérène bii ñoo yam fa ñu rosé fleur yi donc wàcc ñu koy suukar saa ngi xoolal ma mburu gi meew gi koy chocolat gi cey man di indi jaaxal la ma kii kay lii moo tax mu nga ne man fàtte naa ni damaa woor sax waaye yàlla dana ma jégal dem di baax gisoo ma maa ngi di waaj gi day waaj am na soo ko moom ñuus naa neex waay gis nga Yande fii àddina la ñu mënoo ñoo nax dañoo dem ba dikk gis nga toog di teral sa bopp yaa ko dese ma fàttali la leen yaa ngi fàttaliku Ibrahima Gueye moom menn ma rek ma nga doon génnal Ibrahima waaw xam nga ko bu baax maa ngi koy fàttaliku Yande Ibrahima Gueye mooy borom Yadaake TV télé bi ngay dégg Yadaake TV waaw abonné naa si sax abonné nga loo xamut moom mooy borom laa ilaaha illallah Ibrahima de lu baax rek lay am parce que dafa baax tekki na moom macha allah am rek nga ko mérito yàlla na ko ci yàlla jàppale xam nga loo bëgg nga tas sa sëy bii tas nga ñëw ma doxal la Ibrahima mu takk la yéen de ñaanaloo leen ma jàmm xanaa maa xa di wax na dëgg de ndax ñun sax ñu mën ñoo jël ñu mën faa liggéeyee am si maa ngi si soo gi de waay waaye ni sama ndongo gi day dana neex waay ni naa la boo gisee ni may defaree soow gi rek waaye jar na fukki junni ak juróom waay em si waxal gan ñi ma nuyu yeex de bu ñu gaaw a ñëw waaye bravo yow yaa dëgër fit yow yaa waane yow kii buy tas sëy mi yaa koy tas loo sëy bi yow yaa ko takk ba di ko tas laa la wax 100 jot na ci yéen ñaan ni ngeen dara jàppoo seen live sëyu leen baaru leen te kuy sëy ngeen ne da ngeen tas sëyam kii jëkkëram bu dee kaw kaw it mu ngi toog këram di gérer melul comme yéen nga xam ne da ngeen sol seen daal kër gu ne ngeen dugg fa sëy bu ne ngeen tas ko soppeeku jot na ci yéen nag rawat na ci weeru koor gi ñu nekk yéen gàcce amuleen ko te gàcce du leen rey xool kii kanamam gu ñeme gi may wax mu di ma xool yow ku la xool xam ne wooroo waaye damaa bëgg ngeen jóg jógal laa la wax topp lii la ngeen def dugg kër jàmbur di tas sëyu jàmbur yi
sëyu leen baaru leen. kii ngay dàq muy yolos dem. dégagé waay yow waaye xam na man ca kër gu riis laa jógee. yow may ñu. rek leen. fay da bay bëgg a dee ngeen def. Yande yow Yande ñii duñu ay xarit de ñii duñu ay xarit ñii dañoo jug pour tas sa sëy sëyu ñu duñu bàyyi kenn sëy yow xarit di nga ko fekk fi muy sëyee nga ne ko na nga tas sa sëy sa xarit di moom danga leen a war a bàyyi ak noo leen mënee bàyyi parce que ñii duñu ay xarit genre mi ni mel ni noo mën a ànde ak ñoom bokku leen jëmmukaay bokku leen dara duñu say classe kon bàyyi leen Yande ñii duñu ay nit ñu baax. allo. aywa si yéen si buntu bi. ah ok ok. Ngor. Oi. waaye foo nekk. Oi maa ngi ci waa ji waay. gan yi yegg si nga ni si buntu bi de. Moom maa ngi leen di digg. ah ok. Salaamaaleykum. Ay waay ni ngeen def waay. Waa jàll ji leen waay jàll ji leen. Ni ngeen def ba sonoo leen ci yoon gi. Naka seen koor gi. Xaw yéen xonk ngeen de xanaa doomi tubaab yu jigéen ji. Waay tey yow nga di joga ba waay. da ngeen def bàyyi ngeen si jàmm rek. waa soog leen si yoon bi. Waay il faut jëli joga ma. ah ñii samay xarit leen. Waay ñu ñëwoon mu sa rafet waay. macha allah wane macha allah. Waay ñu rafet leen waay. Xoolal kii yëpp lu ñuul li. Moom it lu ñuul la sol. Yéen ni ngeen def. Ana seen nday ñoom. si jàmm Ana seen baay ñoom. Ana seen doom yi. Baa ñoo ngi ci jàmm. Lu ma leer na amoo leen jëkkër sax de waay. te li ngay wax doy na wax dama yëngal sa ndogu bi gawal. Waay maa ngi jéglu kon. MC yow na nga def naka weeri koor bi. ah maa ngi nii rek weer koor baa ngi nii rek. waaw yow lan lay gis nii dangaa riib nii alxuraan bi kaay jàng nii yow lay siis kañ nga commencé di jàng alxuraan ma bandi bi suma bandi bi moom moo nekk oustaz taay weeri koor bi ne moom daf day change nit. yow yaa dëgër fii yow sama jàng sa yow lu si nekkee yow non yaa ngi noonu rek mais dara ça va si loo nekk bàyyi si jàmm rek. nii rek ça va lu bees naka affaire yi ay fi jàmm bàyyi ma Fatou mi te jàng ñaanaale ñu ñun. بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك Macam tadi. قال إني أعلم ما لا تعلمون Ay jomblo ah. ay góor jërëjëf loolu lii bari na de. Ay beneen jomblo bi. Ay moom dama leen di ganale moom. Yow du ma la jox. waaw jël sama bopp. Nga jëlal sa bopp kañ waaye man du ma la jox. Naan leen nag kii soo kiir la. dara mu góor man nam def si soowam bi. xorom rek lay sax. Xorom yi la. xorom nga si def yow. Waaye nii ngeen mel foo leen dem di yàq der rek. xorom si soow. xorom nga si def. Waaye bi ma jox xorom waay. góor naanoo sa soow nga dégg. naana ñamal xool. Xama maa naan kay damay andi pot gi ma leen suukar. Oh. MC. waa MC sa kii wér. MC yow moo ne kii moom MC. Émission xoolal suukar ki bale nga maa tuuma. yow de yàq nga teraanga bi yow. yàq nga lépp. Ini takkal nit rek.